ayte jere ngeen jeufati mbok internet yi fadia production gannaaw ba len ñoo ñi ngi am contentement ak bëccu yaat na ci wëccu ko kulti li ngeen nga xamantene ñu ngi ko support seen seen leader bu mag bi di fadia production donc ñu ngi nuyu ñepp di charlie ba donc bu lañu gisse nak da nga xamne tay ji ñu ci Sidi Aliou Sow ñoo fi war yu waxtaan ak benn ndaanan machallah benn champion benn ponkal bo xamantene ku ko xam dang koy xam ci sport hein ñu nan ko Abou Tall donc wara waxtaan ak mom lu bari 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 nak donc d'abord dañ leen di baye mom mu présenter après inshallah wara bi ñu yaatal ko sa gel wa assalamu alaykum senegal assalamu alaykum aduna ñu ngi fi ci fadia production di ñew ci walu sport nek actualité bu bes dal ñu bëgg yeen ñu ngi koy suivre sur internet bi inshallah dañ ci wax sport dem wax sport tay wa di ngeen ci am xam xam bu bari wa di ngeen ci am xam xam bu bari so ba yalla ñu ci jajeuf way jaay donc comme nous len ko waxe hein donc dañu war waxtane sport dembu war waxtane sport tay donc manam buñu ne sport la plus pas plus règlement ci football lañu war waxtane hein donc war ko waxtane fi nak ci sen sen bu mag bi di fadia production donc luma lay conseil yow may setan da ngay daw gaaw ba dugg ci nga bëss fadia production nga abonné ba sa cloche notification comme ça lepp luñu duggal rek di nga jot information yi attend donc mais Abou Tall dama bëgg ñu waxtaan ci sport football dembu ak football tay différence bi quoi parce que dañu gis jeune yu bari ak sañ ñu ngi suivre football mais alors que dembo setan xamu nga xew dembo donc tay lañ lay wax rek dila wax jour tay ko donc Abou dama bëgg ñu nga leral leen tout ci dembo tay ñu mëna xam waaw mais Ali lolou war na la ci mëna tontu ndax bo sété bu ñëk bu gaay da ñëw football ngir plaisir mais légui gaay dañu ko ban ngir business bo gisé bu ñëk ba jour day nekk ci benn club def fa 10 ans wala lu ko ëpp wala mu jëf ba carrière am bi yaa tay ku melni Gilles François Bokandi bo xolé Nest la ko ñëpp xamé dafa joggé Paris dem Nest mais club bu ci nekk def presque def na ko 5 ans wala 6 ans mais légui boy xolé bu xol jour yi business lañu jëf di ko Sadio Mane bu joggé Liverpool yag ñu na la def Bayer dem na Arabie Saoudite waaw motax li football bi dafa am changement digënté bobu dal da buñ jëk bu football bi dafa neex won am talent plaisir am ci dal mais légui changement bu bari da cey am bo xolé joueur africain ay bu jëk bo xolé yenn histoire football ak tay différence bi bokku dal wax bobu da nga dem xol bis tay benn joueur bu melni Kalusa Boalia benn joueur gambien mo ngi nekkon PSV Eindhoven mais koku def na presque club bobu 10 ans ba fa la takké jabar lolou ñu yag sétal ci xam nañ lolou ba xol ku melni François Omar Mbi koku nekkon benn club bu ñaan américain mexicain bir Messi club bobu da xola mu ngi won Messi de mais Messi bobu rek def na ay 7 ans 8 ans avant mi ñew Sampdoria Italie motax légui différence dafa am nañ lay bo joueur yi dañu jouer pour business dal mais jouer wuñ comme nga carrière plaisir wala dem non ñu jé pour tout comme sen famille ak sen mbokk yi ak sen entourage waaw sen famille ak sen mbokk yi xam nga loolu la ëpp bo sété jour yi loolu la fay metel la donc manam machallah comme ñu ko waxé yaakar na yi ñu ko dëngal woon ñëpp di leen di fatir lek fi lay xewé fi ci Fadia production donc Abou Tall lañ dalal tay ji machallah wara dafa mom émission muñ tanan nak aussi tamit wax deug yalla xam fu bu lu demb waye tamit xam fu bu lu tay sincèrement donc déjà yakar na amna toujours mieux ci taw sax man tour man xamumako très sérieusement donc kon bu lay wonne kon mom machallah bop nen la ci football donc mais nak dama deg ci bi wax li nga ne amu football legui gaay yi dañ ko jappé business alors que bu ñëk ba ki la won quoi manam bëgg bëgg la won quoi passion won mu bëgg ko lool mais nga ne ci jappé business mais est-ce que tamit gisone business bi mo normal parce que tamit jour bu ci nek da nga am ginaaw bu ci melni Sadio Mané so xolé li nga xamantene mu ngi koy def ci dëkkam xol li nga xamantene aussi tamit mu ngi ko bot xamantene kon aussi tamit amatu lu mu prouver ci football kon yaakaar na ne bu démé ba dëkk bo xamantene wara fu mu am xaliss bu bari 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 donc c'est normal mais est-ce que mën nga ñoo fatil li nga xamantene ñoo ñuy sétan Sadio Mané bon contrat am fu mu tollu ak ñaatalé fayeku pour ñu lay sétan aussi yobako internet bi fa la production yi mën ci xam mën ko xam dal Sadio Mané bo gisé tay Sadio Mané boko gisé tay ji ni mu dem al stade ni comme Bayern mom biñ koy jël ñu ko jëndé presque 19 millions d'euros mais wa al stade biñ ko fay 41 millions d'euros wala presque 19 milliards la lolu dafa bari te Sadio Mané bo xolé tay dafa am ginnaw gu ko fay xaar dal dëkk bu melni dëkk Mbambali yow fana ay année année kër gu nekk nga jël 50 000 dugal ko ci benn kër tabax fa hôpital tabax fa len lycée xam nga tabax fa tay juma bo wara la defale stade ba daw geej sax amna ben mass sarichet bu mujjé en fil ba ñom gérard jouer ba ancien ñom jom bass stade colimor
photo yu muy duggal ci net wala video entraînement rek lay def diko may lolu moy dafa serigne bugul alcool du dox jaaru du ko tak lu bari lolu moko may carrière bi mu am ni batay bi yalla dako mu nek danal amna 800 bi mais gem nana bu continue ni meuna egg 1000 bi comme Romario comme Pelé ndessant mo la war nek football sport dafa and ak serigne donc so bëgg def dafa am lu bari lo xamantene daf ko laaj mo motax tamit dama remarquer ben affaire ci joueur sénégalais bo setlo ñom sen carrière du yag par rapport comme jour ngay wax déjà ya nga wax Chris diko wax 2004 tay ji ya nga ay bo par exemple ngeul ben Ramos waxul bañ nekk ci bu bu legi sen carrière num commencé yag par rapport ak jour sénégalais donc lan nga japp né lolu ko waram non jour da ngay sérieux mais jour do top sa baquet jour do top sa baquet da ngay sérieux da ngay def carrière football dang ci wara sérieux carrière football lu mu laaj moy entraîner récupérer lek bu su teud nelaw ak lo meunti am dang koy tek a côté di ngay outal mais ñun ci ñu joueur ben côté tam dañu téla bëgg seen bakel dañuy dem fofu non di out ay millions am milliards rek commencé nagu di bayé xam nga japp na li comme fo nga laal nañ osama bi ta fekk yeguñu fofu gis nga lo def ci football amna ku def ko raw te mu ngi na tek xam nga ku melni Cristiano Ronaldo Messi jé nañ 4 coupe du monde ñom ñaar te mën nañ demat mondial bi parce que mondial bi ñew def 5 mondial mais lu la may lolu moy sérieux ali loy def ci football ta sérieux wol ci do dem ñun ñëp def nañ carrière mais sérieux mo and ak lepp wa mais suñu joueur ñom ben côté ay ndana la ñu dañuy téla dayul suñu ñëw fi xam nga am nañu kër am nañu ay auto ju dem non japp na affaire fa la yam non yamul fofu war gox bi nga dëkk da nga ko wara ubi projet wa gox bi yëp dañu wara sentir sa bop ci li nga nekk jour man nak luma leen ñaanal moy football nañ ci sérieux na xaliss ibeeku na te dëkk bo dem ci aduna bi estay bo demone ba pakistan bo demone ba thailand bo demone ba bangkok FIFA may na sa xaay ñu la ko fay ñu la kay fay euro wala dollar kon gaay nañ ci gëna gorgol ku ci am sans dañu dem na nga fonk sa carrière gëm ko waaw nos nak bo démé ba bay football bu la né rek nga def ko mais bo ci nekk rek sérieux donc nos bo ci nekké tamit bëgg football mom and wax deug yalla bokul sax yaakar na né nos mom bo démé ba bay ba sa carrière jeex yaakar na né fofu lay daxé donc mais amul suñu bëgg ñoo gëm ba tay dama nekk ci dimba ak tay génération 2004 bi nga xamanteni ñoo mujjé ci du donc ñom jour yi ci ginaaw lañ xam ci man ay ñom Khalidou Koulibaly lañ lay wax Issa Diomane ay Ismaël Sarr ak yoonum par rapport ak génération bi nga xamantene ay 1980 lañ jëm ci kaw donc différence bobu la bu nga wax ma aussi tamit ak ñi nga xamantene génération 2004 bi la nga léral na leen quoi la moy différence bu ñëk ba football bi ñëk ba équipe bi Sénégal ak légui non comme sank li ma lay wax rek ñé ñoo daax football ni ñoo daax football ni ñé dañu am talent ba pare dañu nekk ay jeune mais nak ñi yalla dafa def ñu nekk né dañuy liggéey ci football bi pour tek mais tay jour yi melni tay ay okocha abou doguma la wa ay kalsa ba ba ma doguma la dama bëgg mu leral parce que ñi ñang lay seram da nga né ñi won demb
ñun ñoo dakk fa bal ñi won tay abou tall lolu foko tek tamit ñi tay ji di ñun ñoo andi coupe d'afrique ci fi tek na fi ay final nga bëgg na ñi won demb ñoo dakk fa bal ñi won tay ah man lolu duma d'accord ak yow xam nga tay ji ah dama lay wax ben affaire di nga france génération bi gëna baax gagné won coupe du monde génération france bu gëna baax mo wala ni talent bi demb ni mo gëna fort talent tay xam nga tay ku melni michel platini xam nga tay ku melni jean pierre papin tay ku melni eric cantona tay ku melni maxime boxis ku melni tay marie trésor luis fernandez france 82 ñu alain jurel ba france 86 français bañ ñoon jëlulé coupe du monde dañ japp ñoo ñu jël coupe du monde ba coupe du monde ñoo ci ñom zidane ñom dior kayef ñom emmanuel petit waaw mo tamal la talent bi ñëk ba ak talent bi bok ñi ñoo daqal fu mëna am tam chance day am xam nga aduna lo gis chance la même bu ngeen jàng école sax da ngay gis ko xamanteni ya koy dakk jàng mais mo ko la chance ci côté liguey muy ci lepp xam nga mais ñi demb ñoo dakk football ni man ñi bëgg na lan trop mais li ma dem gis talent bo ku melni ay eladou ñu dem def stade amateur mais spectacle yoy amatu spectacle amatu xol tay bañ fi jouer ak maroc bi mi ñew fi ñu ko laaj match ñi nga qualifier coupe du monde ñi def sen préparation à lisbonne 2 semaines ñew fi ela djouf ñew roguma dem touba bi mi jugé touba ñew équipe nationale le match bi jeexna da xol maroc lu mu amone mais ela djou match bo mo yali sen goal te soxol sen goal bi presque 2 mètres la mu ngi tudon foami mu ngi nekkon dynamo de bucarest ali ñu ñoo dakal football bi billahi wallahi dama war sama yar internet ça ne re ñu ñoo dakal football bi déjà dina nakare gëm wa tamit du neexawé di wa parce que bo xolé li nga wax rek jamoro du gay engagement ak détermination bi nga xamanté dañ ko amone ak niñ doon télé les supporters yi ak légui ni vraiment xawna outé mais dama du anko ci difa afrique bi du sénégal kessé quoi ay côte d'ivoire ay cameroun ay nigeria est ce que mën nga ma ñoo ñun ak sen ancien joueur yi la ilaha illallah ñoo ñu dañoo yag yor ay super ndana xolo côte d'ivoire 92 ah bo may nek xalé bu ndaw sama mag mu ma téyé ci loxom ñi dem salamité xolo génération Côte d'Ivoire bobu mën na jël coupe du monde xolo Nigeria 94 mën na jël coupe du monde xolo Côte d'Ivoire ñi ñu won fi rek bi ñi gagné kan am nga Omar Ben Salah am nga Gadji Seye am nga Serge Mali am nga Sall Abou am nga ñu tuddu ki ñu tuddu amon nga ki ñu tuddu sen goal bi Alain Guamini am nga Joel Thiery xolo ñooñu aan waaw han xolo ñooñu ay Youssou Fofana xolo yow ben akono rek ben ki num tuddu way ben Gadji Seye ci milieu terrain rek koku gagné né équipe jaru outal keneen ci milieu terrain Gadji Seye bu dem taxaw ci dibi ta Gadji Seye kay am wala ben affaire dafa muju xare dafa ci gagné kan bi rek arrêté dem di musique ba légui bo xolé yaangi ci rane ay vidéo ci ay transfert yi def man da kay mo la amul nañ ci munu football ku ci doon Serge Alain Serge Madi koku mo dakkon football afrique yobou nañ ko Espagne Atletico Madrid ñu signé ko 1 an football fa nañ dama ñibi Abidjan ñu nako lutax mu neena Abidjan mo dakk Madrid billahi dama lay wax nit tuwa bi nako mënon non Abidjan bobu Asec d'Abidjan mu lay fay presque 1 million wala 2 million dilo jox auto dilo jox kër bobu Asec d'Abidjan mo mënon Afrique la dem ñu yag sétal football Asec d'Abidjan bu dem jouer da ngay japp équipe nationale Côte d'Ivoire moy jouer Côte d'Ivoire ay ndana ni fu mësa nek Nigeria na la ni fu mëy Cameroun non mu nam tamit lay football mo xawa démé bo na football day tourner dafa tourner xam nga ñew ci ay côté Sénégal xam nga ñew ci ay côté Maroc yu démé non mais dëkk yu ay ndana super ñoo ko dem jël wallahi donc dina dëkk yu ay ndanam ay super ñu fu doon genn donc dina te mënu ji bossel lo football dafa mëna do xaw tourner ñew ci ko Sénégal ma sha Allah kon yalla fi yag nak yalla fi yag parce que nak bu gan nañ ay yeneen coupe donc Abou Tall am nañ contentement ak mbëkté bu yaatu gay dina wax na du fenn fi rek la xewé fi ji fadia production émission sport bu am solo dina ñu bëgg yeen nak parce que li commencement la rek mais yeen jëkati sax profiti wajal len ko ndax sama waji dina len defal ay yu doy war xamanteni ñeneen ko tegal ay coupon yu yéme yo xamanteni yaakar na ko ko top rek no di nga la tay ñu ñew lolu leer na ma kon donc Abou Tall sa cadre bu mujjul ak leen nga wax ci la production wa mais fa production dama leen di remercier rek di remercier sama gaay ñom mata ñu ci nekk ñom papa yi demé non mais fi mom ko fi kot information dembu bu tay bi dang koy am te di nga am lo xamne dalay jaaxal ci football man Abou Tall na la gennel ay histoire yo xamne da nga nan di re li fa la am mais yalla na yalla doli jam di leen siiw amin ya rabbi fajar production rek inshallah ak sama gor yalla bi donc yalla yalla def jamm di len siblu fajar production ak Abou Tall neena len bo len ko cote fini di ngeen ci diglu doy war di ngeen ci ñu xamulon nañ ci xam kon man su ko waxe gëm makoy gëm parce que man xamna ko mu doon kon bokk internet yi ñu len dox digge de inshallah rabbi ba benen numéro bege sama gaay ay tax